commencé ñoo ngi ci fu mu toll nii si boobu première sortie Wally Ballago Seck gannaaw bi nga xam ne nii defoon na pause bu yàgg vaccin namoon ko ngeen seen noonu ki nga xam ne nii mooy Pascal gis ngeen ko moo noonu moom fi def liggéeyam fu mu toll nii rek idée du matin moo jot gars yi ñëwaguñ waaye tey entre 20 000 la Wally Ballago Seck da ko yokk nga gis fu mu toll nii nag mën nañu wax ni doom yëpp fu mu toll nii ñoo ngi nii alors mais Jimo. mon frère mon ami. mais sinon tey. mais maa ngi lay bëggee di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax sama xarit. mais. loo bëgg. aujourd'hui c'est le tour du Golden Boy. waaw Wally Ballago Seck. waaw. nee nañ borom Dakar ñëw na xaw ma borom Sénégal. déggoo lu ma la wax. rabu almadi moo dikk. bu la wax rabu almadi la dal lay nax ki mooy rabu almadi borom foofu. borom baara mundi. borom concert yi borom bayaal yi. mais temps yii baara mundi xat na de almadi xat na. déggoo lu ma la wax. dafa xat fu mu toll nii est-ce que am na fi place est-ce que place am. doo ma déglu ma wax la. ñëw déglu naa la. gaynde gu mag du duggee si gétt ki ganeen du dugg mais du génnee maye na pour gaynde sa yaa ngi may dégg foofu la wax ñu toll. gaynde gu mag gi moo dugg biir armadi te xale yi namoon ko lool nit ñi di woote fu ne Wally kañ lay tëggaat tey la commencé vendredi bi ñu war a dem suba samedi dem dimanche di ko ñaanal gudd fan ak wér lu mu dund doyul dundam am na njariñ mënoon na dund mu bañ a am njariñ mais dundam dafa am njariñ Wally gudd fan la ko ñëpp di ñaanal dafa mel ni man maay Wally sama téléphone Simon ñu ngi ñaanal Wally Simon ñu ngi ñaanal Wally kon kenn du moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla defal ko jàmm ñun nu ñu mel moom la tey Simon Afia bi ngay dégg international ginnaaw yàlla ak yonent bi ku tedd ki Wally la maay wax loolu. mais Mass Koki. ça c'est mon ami Mamadou Wally Ballago Seck. waaw. Mass borom Dior. waaw borom Dior. mais tey. waaw. tey sa waa ji moo xewle. ah mais comme ni aussi moo waxee rek kii rabu almadi moo ñëw. borom dëkk bi moo ñëw mais problème mooy almadi est-ce que Wally xajat na fi parce que dafa xaw a gëj. dafa xaw a gëj nag. après artistes yi nga xam ne ñoo si ginnaawam mu toll nii ay Momo Dieng mu toll nii ren dafay sax almadi est-ce que Wally place am ba léegi moom mu toll nii. déggoo li ma la wax rek bu toogoon 2 ans joué wul 2 ans joué wul bu ñëwee fa mu nekkoon daf fay nekk ndax mosul fa jugee sax ba fay nekkaat mooy borom almadi di borom dëkk bi borom réew mi l'international fépp yàlla dafa def mu poñe ko aar nee naa la bu doon capitaine wala bu doon brazzale bu ñuy takkal nit mu ngi ci loxo may sa bige fii bu doon football la mooy Cristiano Ronaldo kenn mënu ko raw ci ay bii mais di ko ñaanal fanu gudd ak wér di ko wax longue vie à toi yàlla na ko yàlla may fanu gudd ak wér yàlla na ko feete ay at li nga xam ne duñ ci jóg di ko ñaanal mooy disque d'or ñu ngi koy ñaanal saay su ne loolu rek la ñu desal ñu faramaare nii Golden Boy amul lenn lu ñu desal lu disque d'or bu ñu ko indilee wàccu nañoo ak moom moo des bu ñu ko indilee rek wàccu nañoo ak moom dañ koy ñaanal nag mu ngi ci yoon bi nag mu ngi ci yoon bu wóor nekk ci liggéey bu am solo kon ñun dañu kontaan ci moom di ko ñaanal saay su nekk mais xam nga ne Mamadou ñetti fanu almadi kenn mësu ko wote nga laal vendredi 20 000 francs entrée gars yi di ko buuxante fii yow gis nga nu mu demee gars yi réservé nañ ci kay une semaine avant vendredi 20 000 samedi 20 000 nee na dimanche da koy oyofal pour ñu raas bale dem ah mais tamit loolu kan moo ko mën. waaye daa ñëw la ñëwagul na de. non ñëwagul mais sa bi nga ñëw ke njaga la. njaga mooy wàcc si wala ménagère yu xeere la ñuy la oto yu xeere. xaaral tuuti xaaral kanam ma koy. gaana bu mag a mag. mais askan bi nagoo nag. gaana bu mag a mag. borom si bu mag a mag mais askan bi nagoo moo ngi nii. sañse lu mag a mag. daal lu mag a mag. daal di lay doxal foofu. mais daal di la nii. mais li ko waral laala ma fi. waral xam nga ko. kër gi la maison. ñu ngi nii instant nii. borom almadi wala borom boog. non borom almadi xam nga boog benn kii la rek. mais almadi. ku nekk wala borom Dakar wala borom Sénégal. may ñu tuuti ah. ma ne borom boog borom almadi borom Sénégal wala. borom Sénégal mais ku nekk xam na ne bu dee borom Sénégal ngay dem am na foo xam ne da nga koy moom fii suñu titre foncier la titre foncier Wally Ballago Seck la. almadi ñenn ñi ay këyit bàyyi la ñam ah ay kii mais Wally Ballago Seck moo am titre foncier bopp titre foncier fi nga xam ne moo di almadi seen papa ñëw na ci kanam tuuti dañoo ñëw xool ni ci kanam tuuti nga xam ne lépp dëgg la état yi lépp moo jot ah nañ xaar tuuti nga xool seen baay ñëw na. mais nag almadi temps yi xam nga moom nag état muy Momo Dieng. baal leen kooku Momo Dieng sama rakk la ku mën woy macha allah ku mën li muy def
bu ne der ñu xam ne daanaan pire parce que Ndiouga Dieng mooy papaam kooku macha allah kon kooku ba mën a way mais journaliste yi nañ bàyyi saytaane Momo Dieng rakk Wally la nangul nañ ko waaw d'accord mais fekk kaamil mu ngi am ci àdduna bi ah Wally Seck mooy sut ci artiste ci kattan yàlla mooy nekk ndëmba wan fekk kaamil mu ngi am ci àdduna bi daal wax maa la wax lii man Idda mosuma wax lii mais Idda dañu gis temps yi nii Faramareen nag commencé na am ay gan yu bees nag chaque 3 mois fu mu toll nii mu am gan yu bees gan gu bees la ah mais seen bada gis nga ko mais Faramareen waxoon naa ko sànq les gars yi jël si moom fii Dakar nee naan Faramareen Feeling Dakar mooy sa boss bi non waxuma Feeling Dakar Feeling Dakar non Feeling Dakar wax naa ko léegi nee naa nekkatul Faramareen Wally dépassé na Faramareen Wally àdduna la ku ñëw bokk ku ñëw di nga dugg parce que yàlla moo ko cëral loolu mu mën a xejool ku nekk nag moo xam dof bi moo xam keneen ak keneen koo mën di doon bandi fu nekk boo ñëwee Wally defar la Wally day defaraate Wally wàlliw la tuddul Wally wàlliw la tudd mais am na ñi nga xam ne d'accord aussi ñëw seen bare bi ñooñu mooy xorom xol yu bon yi rek ñi nga xam ne dañoo siis nit kuy bokk yàlla suñu borom day wàcce fi pour ñuy séddoo Wally Ballago Seck mi ñu topp day séddoo di muñalante ku ñëw mu defar la rek xam ne dafa sikk mais dañ koy defar parce que Wally Ballago Seck day defaraate mais ñu bëri lañ ni Wally Seck la fekk maanaam ku tàmm ay saaga wala waxat daal di ñëw pour yaatal la day def ba fay ni moom daal loolu la bëgg daal mais Serigne fay saaga la bëgg daal affaire yooyu mais kuy defaraate kay doo xool lu baax ba pare doo koy defar da ngay xool lu bon li nga xam ne moo bon li ñu ñëpp ne du baaxati nga ñëw defar ko ba mu baax kooku mooy Wally Ballago Seck. est-ce que nekku day encouragé non du encouragé déedéet déggoo li ma la wax képp ku doon saaga boo ñëwee ci Wally Ballago di nga bàyyi saaga parce que xam naa ne dana defar baatin dañ bata doo dégg mu saagaat parce que Wally na ko defar ci baatin te du ko woo téléphone ne ko nii te du toog moom ne ko def bàyyil lii ci baatin laa la wax Wally moom mel na day defaraate day xool lu bon lu koo xam ne loo xam ne ñëpp dañ ko wiccax bàyyi mu jël ko defar ko kooku mooy Wally Ballago Seck loolu nag yàlla ko jagleel mu nekk Wally na nekk té micro di way Wally na nekk xeex nekk rek mais Wally mooy seen baay ci li nga xam ne moo di musique sénégalaise bi mooy xalifa général ci musique sénégalaise bi nekk ko ñëpp nangu moom Almadi ma ne la de buñ toogee 30 minutes dañ xam ne lépp dëgg la seen baay ñëw na. mais nee nañ le fait que mu annulé maanaam kii bi le 29 bi. le 27 bi le 27 bi la moo tax mu annulé ko mais c'est juste que parce que manque de moyens moo taxoon mu annulé ko est-ce que loolu la. xam nga ne loolu mooy waxu yàq loolu mooy wax ju maanaam bu jëmul fenn lu toll ni Wally Ballago Seck le centre du peuple le centre du monde maa ko wax ah def fi lu nekk macha allah ñu ne manque de moyen wala manque financement moo tax mu annulé soirée xam nga loolu waxu dara Wally Ballago Seck lu muy tëgg ci ay soirée xaalisam tax ci dem souvent parce que Wally ku nekk xam na ne macha allah li mu am ci ay sponsor li mu am ci ay contrat ku mel ni Wave ma wax ko ambassadeur Wave liñ koy fay rek mën a tëgg junniy soirée Expresso ñëw éco xam nga leneen ñëw kon Wally loolu waxu noonu la waxu noonu la. donc lan moo tax mu annulé ko est-ce que mën na xam raison yi tax mu annulé. man dama jàpp ne raison yi tax mu annulé anniversaire bi dafa am projet ba mu nekkoon projet boo xam ne dafa ko commencé woon bi moom après Mama Diaga gaañu ñu bàyyi projet bi teg ko ci suuf parce que projet boobu pour anniversaire la woon léegi bi Mama Diaga gaañoo ñu bàyyi ko ci suuf encore ñu toog 2 mois tëgguñu 3e mois bi nekk weeru koor. projet nañuy annulé anniversaire bi jëmbi jamono ba projet bi àgg parce que projet bi pour sénégalais yi la projet bi pour fans yi la loolu moo tax ñu annulé projet bi comme li Omaro wax comprendre nga noonu la demee mais du leneen moo tax tey affaire bi ñu analyser ko lii nii nga gis ni du anniversaire soirée la rek mais dafa tombé ak anniversaire Wally Ballago Seck la 27 comprendre nga tey fii ci bopp noonu la demee mais Wally mën na lu ne parce que yàlla ànd ak moom mu xam ne yàlla ànd ak moom ba pare nag pare kañoowu ko waxewu ko mais gars yi nañu nangu nañ sax peut-être am na ñoo xam ne dañoo am xolu macha allah mooy loolu. loo koy ñaanal sa anniversaire bi. non dama koy ñaan it xam ne man le 26 démb la woon sama anniversaire. waaw tey may ma suyee naa la ko sànq maa ngi gis naa ko ci groupe bi. voilà maa ngi sànq sax invité naa ki nga xam ne ni moom mooy Pascal ci biir émission bi. sama xarit Pascal waa ndeysaan. Faramareen ndeysaan ñëw na sax moom itam borom Paris. sànq moom woon Télé Sénégal suyee na la ci biir joyeux anniversaire. sama xarit la c'est nous daanu te dinaa ko gis fi léegi ñu nuyoon te kottante nga xam ne lépp fi la Faramareen di wax rek macha allah Mariasine maa ngi moom suñu ànd du hasard comprendre nga parce que sama anniversaire la 26 moom la 27 anniversaire am loolu chaque année noonu lay demee mais dafa tombé soirée yi nag
comprendre nga ku ma xam ne macha allah di ñaan yàlla Wally Ballago Seck am jàmm te day am jàmm ci kattan yàlla lépp lu mu bëgg yàlla may ko di la nuyu seen di la ziar bu baax a baax di xool sa liggéey maa ngi bàyyi xel maa ngi xool rafet na macha allah gën ñaa ñëw sa plateau mais ñàkk jot la mais bu soirée yi pare ba pare incha allah mardi wala mercredi bu la neexee invité ma incha allah ñëw teg plateau kontaan na jaajëf alors ba léegi boo koy tax na ni gis ngeen ñu ba léegi ñoo ngi ñëw ménagère ñëw na gars yi ngi ñëw ba tànk nag léegi doomu Farama doomu Wally Ballago Seck ñoom ñëpp a ngi dale mu tudd na askan bi ñoo namoon kii di Wally Ballago Seck mais incha allah arène nationale maa ngi woo ñëpp lu Farama leen balaa ñoo ñëw ci Wally mais bees le 10 arène nationale artistes yu mag yi sax sañu ñu koy jël bees jël waaw Farama leen mën na lu ne maa leen mën na lu ne te doomu aadama daa war a gëm bopp te nag li may wax rek chaque jour boo amee ñaanu waajur bëgg sa liggéey fonk sa liggéey teg ko fi mu ko rek soppe yi dina dooleel yokk la fit dara jomb la loolu rek la te bés la boo xam ne dama ci sargal ñaar ñu ma fonk loolu daaw dañ ko def première édition defee ko Pikine ci mbedd bi mu débordé xaju fa moo tax ren ne obligé bi dem bëgguma dem ville bëgguma dem Sorano bëgguma dem Grand Théâtre donc mu nekk fête banlieue chaque année. alors ñu jël arène nationale. arène nationale. waaw ñu ñëw ci retour Wally bi nag coow lu bëri loolu ci diggante bi nga xam ne ndox yi nga xam ne dal na ko du ñu ci ñëwaat ñii ne dafa war a ñëwaat ñii ne dafa war a toog jël tuuti recul tey retour Wally Ballago Seck xam ne nan nga ko gisee. sant suñu borom rek. sant suñu borom dafa war nii la war a demee. la war a defee parce que moom moo wutul boppam soo payee ko moom moo tax retour bi macha allah nii rek la war a demee. ñu bëri di soucié wu ci état d'esprit bu Wally Ballago Seck jamono bi yéen ñi nga xam ni yéen a ko jege sénégalais yi ñu bëri di laaj ci état d'esprit Wally Ballago Seck bëgg ci xam dara donc occasion la tey pour ñoom ñu xam Wally jamono bi ana ban état d'esprit la nekk. sant suñu borom rek macha allah. Wally moom ku dugg ci état d'esprit rek mën nañoo wax ni da nga koo sori xaj na ndax moom ba mu juddoo la am fit mu juddoo la fort mentalement moral ko doon gaynde moo ko indi fii mu agsi donc loolu mooy dox ba tey rek waaw nañ ko ñaanal daal si borom lafal ko cat kàttanal ko dooleel ko lépp lu mu bëgg a def rek ndax li ko téye ci musique loolu kese la ndigal ay soppeem sagal ay soppeem teg yóbbu musique bi fa mu war a dem loolu rek la ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom defal ko kattan doole xam-xam may ko wér duudu fan aw li mu bëgg a def mu def incha allah. alors coow lu bëri loolu nag ndax ñu bëri bu ñu waxee showbiz dañuy wax almadi tey ñu jël sax roi des almadi di ko jikkee artiste ba Wally demee am na artistes yoo xam ne ñoom ñoo téewoon flambeau bi di ko gérer ñu bëri nag di soucié wu ci Wally Ballago Seck bu ñëwaatee fa mu nekkoon fa lay ne ba tey wala rakkam yi tey ji nii sax dañu ko devancé ak yooyee noonu nga xam ni internet bu bëri ñu ngi koy soucié wu Benz ana lan lay wax ci loolu. lu may wax ci loolu lan comme lan mais Wally dafa am ci mu nekkoon pause fale mu pause benn weer ñaari weer ñu woor ñu teg ci weeru koor bi donc ñëw reprendre nañ ba dem nañu Guinée def nañ fa macha allah ñëwaat nañu te musique it noonu lay demee xam nga da ngay toj fii kii toj fee kii toj fee kii toj fee yàlla na yeneen ndaanaan kenn yeneen ndaanaan yi ndaanaan dafa war a bari ndaanaan yi di génn di yëngal musique bi jëm kanam. mais borom Belgique. Bako waay voilà yéen Bako mi ngeen war a. Bako. man sama baat bi dafa dee. wax ma may ma ñaar rek ñaar. sama ngeen répété une semaine ngeen répété. sama rakk la ndam ngeen tey ma jóge fa nii sonn ñëw. mën nga ko yow orchestre mën nga leen boot fii di woy man xam naa loolu. waa léegi loo bëgg mu gaaw. léegi li ngeen répété une semaine ngeen koy répété tey lu ngeen naan. bul fàtte souhaité sa xarit. avant tout dañuy nuyu soppe yi ak Faramareen ñu nekk ci diaspora bi ñu nekk ci réew mi ñu nekk partout dans le monde di leen wax ni wax dëgg yàlla gis nañu taxaw yi gis nañu seen cofeel gis nañu ñaan yi gis nañu yërmande yi ni mu dawee ci maanaam
Wally Seck ak ñi muy àndal. boobu ba tey appel yi bari trop non anniversaire bi moo mujj. mais dafa am ci lu ñu jugee ak ci lu ñu agsi te li ñu jugee moo ëpp doole fuuf ba pare parce que nit ñi wax dëgg yàlla dañoo bëgg Wally Seck fonk ko bëgg li ñuy def bëgg tamit ñi muy àndal moo waral lii lépp donc ñooñu dañ leen di ñaanal yàlla suñu borom dafa leen di jàmm di leen wax ni cofeel bu ñu am ci Wally Seck ak ñi muy àndal ñun tamit delloon nañu leen di wax ci turu Wally Ballago Seck mi ngi leen di sant di leen gërëm lii nag nga xamante ni tey moom la ñuy commencé tey mu tombeek anniversaire Wally Seck